nag naka woon ñu ngi woon foofu si biir di fo man fi ma toog nii si laa jékki-jékki waa mbedd mi ñoo ma xamal ni papa ci xale bi ndax sa doomu frère la ba nga duggee gis ko état boobu noonu nga xam ne sa doom moom moo nekk nii di ñàkk bakkanam lan nga yëg moment boobu. li ma yëg métti na grand kenn tu instant kenn mu woon tee xamatuma woon fu ma nekk. parce que boobu man sama àdduna bi tukki na xale bi nu mu meloon si man mu xëyee suba teel la yeewu ñëw dugg sama néeg
sama jabar naan ko dama si papa Ibou Ndaw nee ko mu dem tàngal café bi mu defar ataaya bi loo si mën dogal te mu si dara yàlla la mais sant yàlla rek sant yàlla rek waaw sant yàlla rek. wéyjuru xale bi nu mu ko dikki jëlee ak. man bi may dugg bay wàcc moom si lay yéeg bu jigéen ki bu mu yéegee nee na woo na ko xale bi moo ko woo ñu ko yaay. boobu tàkk bi tàmbali naa am. boobu tàkk na ba ma dugg ci biir bay génn pour wuti ndox si laa taseeg yaay ji muy yéeg ñu rombante ma wàcc dugg si douche yi moom si la dugg si biir xam naa ne bu mu ko déggee mu ni ko yaay moom tey mu bëgg ko génne mu dugg nag tàkk bi song ko. yaram bi lakk waaw. yaay ji tamit dafa lakk. waaw yaram bi lakk loxo yi lakk tànk yi si la daw nag génn moom xam man si laay dugaat ñu ne papa mi si biir xam nga si laa sotti ndox nag sotti waat ndox après nag si laa ko gis mu tëdd lemu nga xam ndogal la rek man mu si dara. ana wéyjuram bu góor. moom boobu mi ngi aéroport fa lay liggéey après lañ ko. waaw oui moom daal la demee. tey xanaa du ñàkk yow mi nga xam ne victime nga ci mbir mi am na benn message boo xam ne moom ngay lancé autorités yi wala moom ngay lancé parents yi moom nga lancé tey képp koo xamante ni am na doom. waaw di lancé suñu parents yi rek di leen xamal dañuy bàyyi xel si xale yi tout temps ki di leen surveiller bu baax di tenir attention si ñoom parce que xale xamul taal xale day gis brique rek taal dara maa mu gis almet rek taal donc nañuy bàyyi xel si xale yi bu ñu dajaloo ñu leen di bàyyi xel parce que souvent xale yi bu ñu dajaloo rek. soo leen bàyyiwul xel rek mën nañoo def musiba te ñoom du ñu xam ne ñoom li ñuy def nii musiba la xale lu koy rey rek lay fowee chaque jour xëy na nag yàlla moo leen di musal rek mais maa ngi lancé appel autorités yi fi nekk ak parents yi nga xamante ne ñi ngi fi ñuy bàyyi xel ci seen doom yi boo toogee benn 20 minutes 15 minutes gisoo sa doom demal nga dem seeti ko nga xool sa doom ci lan la nekk. parce que tey yaayam bu fekkoon mi ngi ko doon bàyyi woon na ko xel de trop rek bu tey mën naa kii parce que temps yi yëg na ba daanu foofu papa ji moo dem jënd benn bunt monté ko ci escalier yi. ñu noonu nañuy bàyyi xel ci xale yi parce que fii wóorul ni ñuy yéegee di wàccee nii wóorul mu dem wut buntam monté par gis nga yàlla li mu dogal mënu ci dara. waaw ngay masaw kontaan naa jërëjëf yéen it maa ngi leen di gërëm bu baax di leen jaajëfoo di leen wax ne wax dëgg yàlla nekkul leen fi kenn lu askan bi rek parce que fa ngeen jóge sori na. tiis bi moo tax ngeen bàyyi seen lépp ñëw kon yàlla na leen yàlla fay li ngeen gérer nii nag yàlla nañ ko séntu fu nekk ci àdduna bi yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ci barke mag ñu baax ñëpp maa ngi leen di ziar bu wér nag di kontaan. Sénégal li fi am tey à partir de 10 heures mu doon lu bett ñëpp nag te fekk na ñoom ñu ci bëri ci ñoom dañuy xëy di liggéeyi xale yi rek lañ fi bàyyi ak jigéen ñi waaye bi xew-xew bi amee koñ bi ñëpp a daw ñëw góor jigéen mag ndaw dawalkatu jakarta yi ñëpp ñëw ndax kër gi suñu kër lépp la yàlla nag moo ko namm moo ko dogale xale bi nag amul bàkkaar comme ni ma ko waxee baayam it mittalu na ko ndax da koo duppee baayam ñuy gërëm waa jàmm gën gépp góor jigéen mag ak ndaw di gërëm nag di gërëm spécial monsieur le maire de la ville de Thiès Est muy maître Ousmane Diagne moom it bi mu ko yëgee rek daa daw ñëw ànd ak cabinet yëpp te loolu dafa am solo vraiment ñun daal ñu ngi ñaanal suñu doom ji dem di ñaanal way juróomu góor wi yàlla na ko yàlla may xolu muñ yàlla yi wutal ko leneen loo xam ne moo koy gën di ko jaale Ablaye Ndaw di ko jaale Thiès gépp particulièrement waa bokk jom koñ bokk jom jàmm gën gépp vraiment famille Baye Dour Ndaw lu ci dal na ci jàmm gën gépp vraiment tey am nañ naqar suñu xol jeex na waaye daal mention spéciale à monsieur le maire maître Ousmane Diagne teewaayam rafet na dama koo gis sama xol sedd guyu vraiment jërë ngeen jëf yéen it yàlla na liggéey bi rafet gën a ca kaw ca kanam rek. Allô Sénégal merci yéen waa Allô Sénégal ñu ngi leen di gërëm di leen sant naqar bi ànd ngeen koog ñun. tous les sites d'internet ñëw nañ vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm suñu doom daal moo dem yàlla na ko yàlla yërëm xare ko aljana ci darajay alxuraan jërëjëf